alxuraan ji ak xës bi. waaw alxuraan ji nga def ko jox ko addiya Sëñ Tuubaa loolu moom dara nekku ci loolu ci yow la bokk sax nag ndax mu mel ne nga yor sa kaasu ndox rek dem ci géej ga jaxase géej gi Sëñ Tuubaa am na ku ma sa wax ci mag ñi loolu addiya yi ñu koy defal ci naafile yi leen nag moo ci am ndax farata yooyu yi nga wax mas na koo defal addiya wala déet man nag la ma ci jàpp mooy farata yow da nga koo moomagul farata luñ la sant la ne la def ko xamoo dañ la ci fay xamoo duñ la fay nga naa ko joxe ah waaw da ngay xaar ba fay ba noppi nga doog a jël fay nga joxe naafile yi nag moom mën ngaa yéene moom joxe ko Sëñ Tuubaa nag ma sañ koo laaj bii waaye lam ca tontu ma ngi ca majmuwa ba dafa wax ne tontu bi itam dafa jamtal ay wax yu bari moo tax ñu moom it mu am wute ndax dafa wax ne ko nit yàlla yi gaa yi yàlla waaye yàlla dëgg-dëgg suñu borom dana ko jox loo xam ni taalibeem yëpp danañ ca mën a mucce waxuma la taalibeem yëpp waaye yaakaar naa mbindeef yëpp danañ ca mën a jaare mucc waxuma la nag loolu mooy nitu yàlla yow li nga koy jox nii daanaka yow lay jariñ yow mi koy joxe waaye amulu ko solo moom ndax fekk na mu yor loo xam ni waxuma la yow waaye mboolem ñi mel ne yow mën na leen a musal ëllëg moo tax daal gis naa ne naafile yëpp moom mën nga koo joxe addiya yoolub jàng alxuraan yoolub jàng xasida ba ci yoolub yenn naafile yi ngay def waaye farata yi moom yow dañ la ko sant te ki la ko sant dégg nga maanaam xamoo dana la ci fayam du la fay dana la defal rek yow del def noonu rek léegi boo dee bañ fay la bu la neex nga wax na ne sëñ bi mas na ko wax menn mag ne ko moo xam da ko wax ne ko mboolem lu ma fi def yow laa ko jëbbal mu ne ko loolu de da ngaa kii rek ndax yaa ngi mel ne ku yor sa kaasum ndox dem boole géej gi waaw surtout géej nag moom booba léegi moom xam nga loolu taw feex moom yu kawe la mi ngoog bi ci topp mooy xam yàlla waaw xam yàlla nag moom mooy jubluwaayu jaamu yàlla yëpp Sëñ Tuubaa wax na ne ca Masaalik ne ginnaaw fikr ci lay ñëw dikr muy tudd yàlla mooy jur unsu billahi subhanahu wa taala xam yàlla nag ginnaaw fikr lay ñëw fikr itam zikr moo koy jur fikr ba gaayee wax bokkut ak fikr bi ni xam yàlla itam la ca gaañ a jublu woon ak ñu bari li ñuy wax léegi bokkut théorie itam amu ci njariñ lu ñuy dund la loo xam ni nit ki ay yëg-yëg la yoo xam ni ngir mu tarjama ko ngir mu traduire ko ba ñeneen ba wax ko ñeneen sax lu jafe la moo tax Sëñ Tuubaa duggul ci yooyu boo seetloo moom day jàngale yoon wi rek boo demee nag ba àgg ci dëkk ba la nga fay gis ak lañ fay jànkonte ak lañ la fay defal ci ay bernde ki yëf ak lañ la fay xamal loolu moom boo àggee yaag ñooña la te la ci ëpp nag boo àggee lañ lay wax mooy ihfasan sirri fa sirri laa yu baaxu man baaxa bi sirri baada al ilmi taax loolu la gaa ñi wax suñu borom bu la joxee secret lam lay wax mooy secret bi na nga ko nëbbu ndax sama secret ku ko feeñal ma faat la faat ñaar la déegu woyof gii nii moo ci gën a woyof ka ca des mooy faatu biir yàlla ci yàlla musal moo tax jëmmi maarifa billahi nag la ci gën a woyof mooy yii ñuy wax nii waaye comme ni yow ginnaaw théorie bi nga laaj ndax ma des na ko weesu waaw des na ko weesu ba dund jëflanteeg suñu borom tabaaraka wa taala ak dund suñu borom ba doo gis leneen lu may moom doo jëflanteeg keneen ku may moom loolu mooy dëgg-dëggi tawxiid ci nga xam ne moom la nit yàlla yi wax waaye loola ay wax rek may wu ci dara moom jëf la laaj jëf la laaj te yëmut fenn itam Sëñ Tuubaa dara wax ne lu ngeen am ci yàlla da ngeen ko jéggi te xam ne lu ko kawe ma ngi ci ginnaawam mais yàlla ci moom day yëmut fenn Sëñ Bay Jaxate nee na amul fenn foo xam ne yàllaa fa yem mi ko wutal yàlla moo gën di wut ay mayam maanaam may yàlla yi ngay gisit ak yi ngay kii yu ci bëree bëri ay mbindeef la ne yow rek jëmmi yàllaa ko ëpp solo mi ngoog te moytoo juum yooyu nag juum ci moom musiba la ci xeet yu mel noonu moo tax noppi moom lañ digle ci yu mel noonu te lépp loo nekkee ci yu mel noonu nga natt ko ci àndaari sariya ak alquranul karim ak sunu si yonte bi mooy nattuwaay bi lu ci dëpp ak moom nga téye lu ci dëppwut ak moom nga teg ko fële te bañ koo wax bañ koo bàyyi xel loolu daal laa ci kii moo xamul nag kilifa bismillah waaw
xam ak ci waaw toll fii. bismillah. xam naa li mu wax ne weesu théorie dem ci pratique. waaw man damaa jàpp ne Sëñ Tuubaa loolu ko taxoon ñëw. amul si kaw. maanaam ñu weesu théorie dem ci pratique. ndax théorie la fekkoon. mu xëy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. mu ñëw ne nag ku fi jàng képp indi woon mën ngaa seeti feneen. ku namm liñ namm nag ak ki jëm fi ñu jëm. kaa ñu dem. loolu ma tax suñu Ahmadu wax na ko ci waxtaan wi na murid du gàggantu ko ci ay rajo wala ci mbedd. waaye day gàggantu ko ci sëriñ. amul si sëriñ bi lam nekkoon. ak lam bind ak lam jàngale ku ci nekk. yaa ngi ci yoonu xam yàlla subhaanahu wa taala. yaa ngi ci yoonu yàlla subhaanahu wa taala gërëm. amul sikk. te li wax ne du théorie mooy dafa mel ni man la ma bëgg laa wax suukar lu muy saf. bu ma ko doon fanaan ba bu bësët bu ma la wax lu suukar saf. mënuma la wax lu kaan yi saf mënuma la wax lu lem saf mënuma la wax lu xorn saf. nu may def damay jël ab doomu kaan yi dugal ko sa gémmiñ boo yéeyee danga xam ne kaan yi saf. waaw nga dëgg. mooy Sëriñ Tuubaa foofu la ne war a nekk foofu la nekk ñun. mooy dañoo war a dund Sëriñ Tuubaa ñam Sëriñ Tuubaa mos Sëriñ Tuubaa. amul sikk waaw. buñ mosee Sëriñ Tuubaa dund Sëriñ Tuubaa xam yàlla. amul sikk. nekk ci yàlla gëm. amul sikk. dafa am benn mag bu ñëwoon ci Cheikh Ibra Fall wala ngoog benn borom xam-xam ne ko damaa bëgg ngaa ku ma àggale ci yàlla mu ne ko ah mbaa mën ngaa béy alxuraan mbaa mën ngaa béy rasulullahi bu mu ko ci wax rek day tiit mu ne ko boo ko mën a gën a bàyyi mu ne ko àgg ci yàlla ndax ñun bu ñu waxee rek bu ñu la xaale rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wala xaala taala dañuy tënk foofu ci kaw te fenk yi fi ci biir mu ne ko bu ma la yóbboo sama sëriñ bi day da nga àgg ci yàlla ku nekk xam ne boo àgg ci Sëriñ Tuubaa mooy da nga fa fekkaat alxuraan fekkaat fa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye boo koy dundee ni koy Seex Mbàkke di dundee ak ni mu koy firee ci kaw rek mooy doo mos a xam yàlla amul sikk. waaye nag boo ñëw ci Sëriñ Tuubaa ni mu koy dundee moom ak ni mu ko jàngalee ak ni mu ko bi dundee mooy da ngay daal di xam yàlla da ngay daal dund yàlla subhaanahu wa taala maa ngi jégg lu baax sañ macha allah loolu kay mën a ci war a ñàkk. soo paree ci sëñ am naa benn laaj yow kay dama laaj. waaw mbooloo ko laaj bi mooy murid yëpp ku nekk xam ne dañu xër ci xasida yi bëgg xasida Sëriñ Tuubaa moo leen ko joxoñ incha allah. Sëriñ Tuubaa moo wax ne xasida yi day nekk sayfu murabbi day nekk sayfu tarxiya waaw. ma bëggoon nag li Sëriñ Tuubaa digle ci xasida yi ba wax ne mooy karaamam taalibe bi nan la mën a def ba xasida yi nekk ci moom sayfu murabbi nekk ci moom sayfu tarbiya nga xam ne bu ci nekkee day defaru macha allah. beneen bi sikkuwul ne lépp lu Sëriñ Tuubaa digle ci xasida yi mi ngi ci am na ci amul sikk. te sama classe bi dañuy jàng ba sonn duñu gis dara léegi nag ci kan la ci njàngin wi la wala ci ñoo taq ba tilim ba mënuñu ko ñoo jëriñ ci xasida ba léegi wala bëgg naa ko ci dimbale suñu barke macha allah waaw sëñ Mudir yow moom yaa war di tontu laaj yi boobu waaw déet waay waaw addis tasawuf moo des waaw Sëñ Tuubaa moom xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn da koo fonkoon lool si nga wax ne ahadith an-nabii anta xalili wa habibi ñaareel ba itam mboolem téere xadis yi da ko dajale woon ci maktabaam am loo xam ne borom xam-xam duñ ko bàyyi waaye maktabu Sëñ Tuubaa ba léegi boo demee naari gànnaar dañ la ko wax dañ la wax ne lim dajale woon ci téere ci jamonoom kenn mësu koo dajale dafa am jamono yoo xam daa yittewoo dajale mboolem téere xadis yi ak dajale mboolem téere yi mazahibul arbaa Cheikh Abdul Alawi ci an-Nafahatul Miskiya nettali na sëñ bi yabal gu nga ko yabal gànnaar ak Égypte nettali na ko fa mu dem wutal ko mboolem téere yi mazahibul arbaa yëpp téere xadis yëpp noonu la ko dajale woon yàlla dogal itam jëmmi xadis it mu géeju ci bind na itam téere boo xam ne nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar arbauna xadisan la loolu borom xam yu bari def nañ ko moom it def na ko Barzanji itam bi nga xam ne moom lañuy jàng fii wax nañ ne sharxu na ko Barzanji téere bi siira la waaye téere bu wax ci lu bari ci dundu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaar-jaaram sëñ bi Basiir dafa wax ne alquran ak hadis sëñ bi ndab la woon ci ñoom noonu la demoon mujj gi nag bi ko yàlla ubbee nga xam ne moom da wax ne wahabtali uluma man taqaddamu wa man taaxaru
maanaam xam-xam yi ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp yàlla dajale na ko ci moom qaada li sadri al alimul kutuba nee na qaada li sadri al alimul kutuba nee na suñu borom daa jël téere yëpp sotti ko ci sama dënn bi loolu nag bi mu ko amee ci lay wax ne mboolem xadis yu wér yëpp itam dajale na ko te suñu borom jox na ko ba ci loolu la tëral mboolem ak dundam ak li muy jëfee ci diine ak li mu ci jàngale mi ngo loolu mooy gàttalu loolu waaw oustaz moom dama xam naa damay tàmbali yow it nga kii rek ndax xam naa dana ma bëgg a jariñ rek oustaz li mu waxate woon mooy xasida yi waaw xasida yi moom li ma ci seetlu mooy joxoon naa misaal moo xam ne mu ci am solo la mooy Sëriñ Tuubaa mboolem may yi mu wax bu koy wax kitaabati lay wax wala xatti wala tawaalifi ila tawaalifi yaquudu llahu asraara la ilaha illa allah ila tawaalifi yaquudu llahu irshaada la ilaha illa allah muy dem ak tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin ak kitaabati tubash qaimatul maqaama cheikhi murabbin ak yi dema noonu maanaam jëmmi kitaaba lay wax kitaaba nag ginnaaw nun sëñ bi firiluunu lam ci jublu dëgg-dëgg dañuy delluwaat ci làkk wi lan lay tekki dana tekki jamono yi muy bind jëf joojee muy bind am na ci loo xam ne man dajale naa ko ci bërëb xëy na du ma ko mën a xuma génne gi day yàgg waaye léeg-léeg yi muy wax ne moo ne ci xasida gi jamono yi muy bind la wax ne ci la ne fen wax na ne zintu makatiba taduumu rasida kulla muaadin foofu sax jëmmi lim bind ba noppi maanaam kitaaba day firi jamono yi bind dana firi la nga bind ba noppi may yi mu wax léeg-léeg ci jamono yi muy bind mu wax ne fawqa salaatin qubilat wa sawmi wajal kitabatiya min dal yawmi loolu mën naa tekki bind gi muy bind moo kawe mboolem salaatu gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu waaye mën naa tekki itam liñ bind ba noppi nag ñaari mbir ci ne mooy xasida gi ba ko sëñ bi liggéeyee jëmmi leer la joo xam ni gii nga yor tey day junj googee mi nga xam nga doo wax ne zintu makatiba taduru rasida kulla muaadin maanaam xasida goo xam ni day fuglu mboolem ñi noonu yàlla ci kaw suuf di leen indi li jafe-jafe xam nga kooku xasida xam nga kooku bëggut kooku am na liggéey buy def xam nga ci alquran ni wax ne ilayhi yasaadu alkalimu tayibu wal amalu saalihu yarfauhu maanaam wax boo ko xasee wax fi ne jëmm la joo xam ne ruux da cee daal di tàbbi bu dee ju baax mu amee melo wu rafet bu dee sawaan ba mu am melo weneen wa nit ju baax ñi dañuy gis jëmm yooyu fi ne Muhyiddin Ibn Arabi wax na yaakaar naa Fatimatu bintul Musanna nee na daanaa ko liggéeyal mu ne man soxlawuma ko may liggéeyal ndax man Fatiha moom bu ma ko jàngee mën naa ko yebal fu ne mu doxal ma samay soxla mën naa ko yónni ca marché ba maanaam jëmmi xasida sëñ bi waaye itam noonu la ay jëmmi leer la yoo xam ni ba ko sëñ bi liggéeyee jëmm joojee nag moo leen may yi ñuy wax yëpp ma nga ca léegi nag boo yàggee jàng xasida gi jeexiti jëmm joojee mën nay rot ci yow ak barke ba ak ndono la di rot soxol ak leer ga ca ne ak malayka yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom ak ruux ga nga xam ne moo ne ca moom loolu nag da aaje yow mi koy jàng nga set laab xasida yi ni ñu koy jàngee mi ngi mel ne lekk gi ngay lekk rek xasida gi mooy dund gu ruux ñam wi ngay xewloo itam mooy dund jëmm ji waaye ñam wi gis nga boo ñëwee raxasuwoo sukk rek tàmbalee xewlu mën ngaa feebar boo noppee ndax microbe bi nekkul ci ñam wi waaye sa loxo bi nga ko lekkee da raxasuwoo foofu lay nekkee xasida itam da aaje ak laab aaji yéene ju sell itam ndax booy lekk yéen sëñ bi daa ne lekk rek boo koy def boo waxul bismillah seytaane ngay bokkal boo waxee bismillah nag mu daw xasida yi daa aaji yéene ji itam mooy yàlla kese tax ngay jàng li ngay jàng bul dégg ne xasida gi ku ko jàng da nga am dépense nga tàmbali jël di jàng loolu boo ko defee yow yàlla taxul dépense ngay lijjanti yow ci xasida sëñ Tuubaa moo tax yàlla kese moo war a tax sëñ Tuubaa wax na teggin ya nga xam ne moom lañuy zikroo itam ca Masaalikul Jinaan juluusu abdin fi makanin tahiri
da nga war a toog ci bërëb bu laab nekk ci laab te itam bul ko booleeg dara itam fi mu ne zikr bu mu mën a doon xel mi fi ne tey bu fekkee ne yaa ngi jàpp ne yaa ngi jotaay ak Sëriñ Tuubaa ci boom da lay xool bët loolu mooy tax mu lay tëbb ci jamono jooju waaye fekkee yaa ngi ci yeneen di xool ca télé ba wala nga boole koo yeneen loolu suu adab la Sëriñ Tuubaa wax ne moom la sa digg ak sëriñ bi sa digg ak sunu borom tabaaraka wa taala ñaawal teggin la dama xamul lu sëñ bi bëggoon a wax dëgg waaye mën naa ko man waaw waxoon naa ci njëlbeen ne xasida tudd yàlla yi mooy gaasuwaalu xol waalam bi anna dikra quutul qalbi waaye murid bi mu mel ne oto bii rek gaasuwaalu kese mën na laa yóbbu ci xel yu rëy waaye ci lëndëm nga ne moo tax ay lumière mënta ñàkk lumière mooy xasida xam-xam yi boo yoree lumière yi itam di dox ci kaw kii bi itam te amoo ko jàpp ci laab gi léeg-léeg mu wëlbati léeg-léeg mu kii itam mën nga jege dal fenn moo tax ab sëriñ it mënta ñàkk ñaari ñett yooyu benn mënta ñàkk wutalub sëriñ kenn forcé wu la ci benn sëriñ nag seetal yow ku la doy rek Sëriñ Tuubaa ne waxtabiri rijaala qabla soxba wala tusaaxib humuran aw da raxba wax na melo yi ñuy àndee ko sëriñ waaye del jàngal itam xam-xam awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid ginnaaw ba mu ne summa wa baadahu taxsilu maa yusaxihu bihi furud al ayni ginnaaw ba nag loo xam ne wa baadahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul bala ngaa sóobu di wutub sëriñ sax nee na njëkk la jàng xam-xamu tawxiid ak xam-xamu fiq ndax fi ne boo demee ba sóobu xam nga baydoo da caa teg ne is zulumaatu bidaati ictiqaadi yakuffu anwaar itibaail haadi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi boo demee ba sóobu da ngay jànkonteeg yeneen i aalam da ngay génn ci adduna bi di jànkonteeg yeneen i awaalim aalamul malakut ak aalamul jabarut yooyu ñu wax di gis ak gént yoo xam ni su fekkoon xam-xamu tawxiid jiituwu ko njaxase da lay yomb dëpp da lay yomb xajam da lay yomb seetaan da lay mën a dugg da lay mën a fabbi da lay mën da ngay dëpp man yow yaa ngi ci dansé moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xayri tashyii murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada nee na boo jógee sóobu noonu rek te andoo ceeg xam andoo ceeg ko xam itam nee na yaa ngi sóobu ci géejug alkane fi ne wala yajiu minhu shay'un abada dara doo ko am te ci alkane nga ne jëflante yàlla ci anam gi ko mu tasawuf fi defee fi ne mooy di gën a dansé moom aaja ne nga xam dëgg njëkk ngay sóobu wa ba'dahu nag yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquluhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada yooyu yëpp mun ci ñàkk mel na ne noo ngi guddal sëñ bi waaw kooku waaw xam kooku imaamul Junayd dañuy wax dafa amoon taalibe bi boo xam ni dalay ñëw di tërbiyewu ci moom xam nga day am ñu yàkkamti mooy suñu classe ki rek waaw nañ bëgg yow weer sëñ bi nga taxañ mbiri te yàlla moom booy dox wut ci bul jéem a am dara bul jéem a xam dara bu la mel ne maqaama yitteel itam idil muridu la yuridu abadan gayra rida rahmani ngërëmul yàlla rek ndax mboolem loo dajeel itam xamal ne bokkul ak yàlla aljana yooyu yëpp sax bokkul ak yàlla yow jëmmi yàlla rek haddul iradati bi xawli taala tarkul muridi ma man lam yurid shay'an siwa mawlaahu loolu Sëñ Tuubaa yàlla kese na doon sayt loolu nag waajee nag dama day nuru ku yàkkamti daa tërbiyu ay ab diggante di dem sëñ bi di ko digal muy def di bàyyil mu tere xëy suba nag toog ñëwatul sëñ bi laaj ko waaw lu tee nga ñëw mu ne ko man kat la mu doon sakko am naa ko moo tax ñëwatuma ne ko waxtu ne bu ma jullee gee rek dafa am ay malaayka yoo xam ne dañuy ñëw yóbbu ma aras foofu lay ne ak ñoom ba fajar waaj a xal ma ñëw nee na bu imaamul jullee di wax ko ne ko buñ ñëwatee da nga wax ne laa xawla ba ñu yóbbu la ci bërëb ba fa ngay dem da ngay wax laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim mu dem ba mbir yi leer geek xam nga moom xamul foo aras mel duñ ko wane ak leer kuy rek mu jàpp ne maa ngi aras ne ci digg leer yi nee na mu wax baat bi ko yónte sëñ bi waxoon laa xawla mu jëkkee ki leer gi fay ak lëndëm ñëw ñu di ko pes fu ne ñu di ko pes bi mu yeewoo fajar jot mu xool ndagate ci sën bi ci ginnaaw këram foofu la gaa ñi doon yóbbu ay jinne ko doon foyee xam nga moom mësta dem aras xam nga yow fi ne bu la mbir feeñoo Cheikh Abdou Khadir Jeylaani
moom doom ji moo nettali ne baayam nee na ko am na ay fan yoo xam ne dafa nekk ci àll bi di def ay riyaadaat woor nag dugut benn bis neen rek la jëkkee ki jamono ji taw mu dog kooram mu gis nag leer guy leer ndànk-ndànk di leer ba jëkkee ki leeral ba gisatu dara lu may leer bi ne ko nag Abdul Qadir yow sama jaam bi nag na nga xam ne goreel naa la mboolem jaamu yàlla yépp wàcce naa la ko ndax li ma la jaral nag jaraluma ko kenn Cheikh Abdul Qadir ne ko ixsa yaa la'i toppal fële ne leer gi di fay ba mujj jëmmi Iblis taxaw fi kanamam Iblis ne ko gaa ñëpp nag fii laa leen ndoge gaa ñëpp fii laa leen ndoge Cheikh Abdou Khadir ne ko itam loolu yóbbaale ko ndax lépp ko bëgg wax ne ko yow bokkoo gaañi ndax ñëpp doog naa leen ba mu des yow xam nga loolu mu ne ko nag loolu dina ko yóbbaale waaw Cheikh Abdou Khadir la ko musal mooy xam-xam ba jiitu woon ndax da ko ne Iblis da ko laaj lu tax nga xam ne man la mu ne ko damaa xam ne loo xam ne yàlla wàcciwu ko Rasul sallallahu alayhi wasallam du ma ko wàcce man mii di moo tax bi nga waxee rek ma xam ne yow la mi nga moo tax jëflante yàlla moom loolu sëñ bi wax rek ajana ànd ci ko xam jiitu woon ko te nga bañ yàkkamti te li ngay def yàlla kese tax mi nga te dara bañ la yitte lu may jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala wasalaam mi nga oustaz maa ngi jëf guddal na ndax yàlla